mbégte ak contentement ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy ànd ak ñun saay su nekk bés bu nekk alxayri ba jib na nekk bés bi nga xamante ne daanaka askanu Sénégal moom lañ doon xaar waaye mu nekkoon kumta si ñëpp ndax ku nekk doon laajte naan dëgg la am du dëgg tey nag lii nag moom moo di lu ne fànn kenn du ko jeex ñu daal di ànd ak ki nga xamante ne moo di monsieur et madame Fall dañuy daal di tàmbale ci ki nga xamante moo di Nero monsieur Fall Nero ñu ngi lay félicité. waaw maa ngi kontaan di leen félicité yéen tamit waaw parce que bés bi moom bésu ñëpp la du sama bés man kese du bésu Lika kese parce que ku xam Nero xam ko ci réseaux sociaux yi ku xam Lika aussi xam ko ci réseaux sociaux yi donc ñun ñëpp c'est la famille moom tamit mu nekk jigéen bu baax ku xam Lika rek boo waxee Lika rek li ngay njëkk wax mooy yar waaw man nag moom dama yor sama goon rek yaa ma gën a xam su ma gisee ne baax na rek ma tiire def yëfu gentleman waaw donc soxna saa ngi nii madame Fall madame Fall bu bees bi nouveau madame Fall waaw da pare nag nekk xaritu aawo bi waaw ndax su ma demee ba am fitu teg fii sama tànk aawo bee ma yónni waaw moo ma ne demal jëlee li ma sama rakk nga indi ko donc là lu jafe la lii waaw mais nga gis ñaari xale yuy sëy déggante nekk ay xarit aawo bi yónni la ne la demal jëli ko donc loolu lu raar la donc pour la première fois ci Sénégal nga gis lii. kon dañu daan dégg naan bés may takk soxna sama soxna moom may takkal. moom may takkal moom may tànnal. waaw te jukkoom doy na ko. gis na ne xale bi macha allah. mu ne ma demal jëli ko. te bi ma ñëwee tamit ay waa këram tëjuluñ ma seen buntu est-ce que xam nga ne xale bi. ci une semaine laa ko fréquenté. dox lépp ci semaine bi mu mat. da nga jigéen am li la dalal ci ummi tey tamit mën nañu ne. non mais góor day gaaw waa mu luxus loolu la ñu wax presque même scénario ak ummi. même scénario parce que ñam naa ko fële mu neex. dama koy doggali war rek waaw. yaa ngi ko parce que day ñëw ci madame Fall ñaari xaritu jëkkëram Lika ñu ngi lay daal di nuyu. madame Fall Lika ñu ngi lay daal di nuyu. maa ngi lay fay bu baax DJ. di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet di la féliciter di la ñaanal tamit sëy bi yàlla na barke ak jàmm. maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp aussi di leen remercier parce que li yombul aussi ñëw nañ taxawu nañ ma vraiment man oo ma seen fay di sant sama jëkkër bu baax aussi di nuyu aawa yaay lépp moom la. kàddu yi rafet na boo leen gisee nag xam ne Lika dafa am kersa ba du siggi xool waaye tey sa bés la foog nga daal di xàppi Lika tey mën nañ ñëw nan nga def ba xamante ak Nero ñëpp xam nañu nag ci TikTok bi xamante ngeen mais seen dëgg-dëgg xamante premier jour fan la daal di tàmbale. seen xamante bu njëkk laataa TikTok bi fan ngeen njëkk a gisante ba kenn ku ci nekk maanaam kër sa coppati morom. non moom sama papa la woon. papa ya mais xanaa papa yëpp après mujj gi ay bébé la mujjee. sama papa la woon de nekk sama xarit voilà problème bu ma am aussi moom laay gis bu ma jaaxlee mu taxawu ma vraiment féete na ma foo xam ne nit mosuma faa féete moo tax uma fayam. mais papa boo xamante ne danaan la conseil mu xëy un bon jour wax la waxu bëggeel bés boobu noo ko dundee. mbégte rek parce que mbiru yàlla la loolu kenn mënu si yar li yàlla da kaa tuddoon ci aras voilà xëy na xawma woon ni nii lay demee xëy na man ak moom yàgg nañ ko di foowee ay at a ngi nii ñu koy foowee ci réseau yi ñu dem ba ci biir yàlla daganal ko donc dañuy sant yàlla. daa mel noonu li ko fitt moo la fit loolu yaa si tontu. lan la maanaam tey ji la fois passée nga ñëw xëy un bon jour mu lay woowee papa di nga xëy conseil nga xëy un bon jour proposé ko mbëggeel. waaw te ba léegi papa am laa tamit de waaw léegi papa bu rax mbëggeel la waaw mënul ñàkk. mais da nga yónni laataa ñu la yónni peut-être yow cofeel bi ngoon ci yow ndax nee nga soxna moo la demal nga takk ji di. waaw non xale bi moom boo ko gisee njoolaay bi jekkaay bi rek foo jaar di nga am cofeel ci moom waaw cofeel gi moom du man kese même avant man sax est-ce que yow jotoo ko woon am cofeel ci moom kii bu doo ko gis sax doo am cofeel ci moom c'est impossible. war ngay ruube daa jekk nag. war ngay ruube daa jekk xoolal. non tey sa bës la dañuy wax ci yow mais bu la bi yéen a ko déggoon nu fa demee noonu. xool yee gis def yi fu ma war moo def lii yëpp de gis ngeen ko tamit waaw di ko féliciter tamit waaw parce que yombul xale yi dañoo pare léegi waaw xale yi dañuy samp dañuy sëy caaxaanatuñu xam nga lii tey lii ma sol nii moo ko def ñawal ma 3 àllaaji ne ma del sol di summi ba bés bi jeex xam nga yii yombatul noonu ñii dañuy sëy tey duñu fi ñëw ba dem duñu wax ci ki nga xamante ne moo di Awa Yaay ñëpp nekk na exemplaire boo xamante ne daanaka ñu bëri ñu ngi roy ci moom tey sax ñu bëri ñu am ñoo xamante ne ñu ngi leen attaqué ci li nga xamante ne moo di ci commentaire yi te xamuñu nu mu demee tey boo ko noonu lancé benn message wala ñenn ñi nga xamante ne tey ñu ngi mel ni moom ban message nga koy lancé. waaw bon Awa Yaay moom comme li ñuy wax rek yaay moom yaay la rek
waaw moom côté bi mu féetee dafa xaw a kii daal maanaam ummi mënoo wax ci moom parce que dafa baax xam nga aaw nag bu baaxee leneen luy ñëw da ciy topp waaw nekk na nit ku baax kii yoon yi may fréquenté ci moom yëpp di ñëw fii dama tàggu sama soxna doo ko teg fii sama tànk waaw première yoon bi ma fi njëkk a ñëw dama tàggu soxna si ne ko maa ngi dem uti ji jabar mu ne ma fan nga jëm ma ne ko damay dem xoole ji nanis bu nanis d'accordul ma dem ci liika mu ne ma noonu ngay takkee jabar mu ne waaw mu ne ma ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañ te wóolu naa leen seen jikko day na ma boo demee ci nanis bu bañee continuer ci liika ma dem ci nanis na ma sama digganteeg ummi mënuma ci loolu ummi ne ko yow yaa fi nekk di xool ay diggante sama jëkkër li mu bëgg man loolu laay xool mu ne ma bàyyi ko foofu nga ñëw ci liika ma ñëw ci liika na ma yow dama bëgg nga génn suñu kër wala ma woo léegi aaw bi wax ko mu woo aaw bi ne ko sama yoon nekku ci gérer leen ko sama jëkkër li mu bëgg loolu laay def dama bëgg nga ñëw sëy si biir kër gi te yow lañ tànn donc moom muy kaf man ma déplacé wu dem ci maam ji wax ak maam ji ne ma ci yow la des waaw boo ñëwee ma may la bul déglu lii donc noonu la bal bi tàkkee man it ma dëggal moom mu jàppoon na damay fo ma bomb bal bi mu tiiree rek mu mën waaw aawo kontaan xam ne indil naa ko rakk boo xamante ne moo ko tànnal boppam waaw loolu nag moom yombul ci jigéen ñi ngay sëy ba sa jëkkër soxla nga ñëw taxawal ko non c'est pas facile waaw kon aawo moom luñ ko wax rek ci lu baax doyul quoi vraiment ci ki nga xamante ne moom di madame Fall lay mujjee moom amul lu dul maam ji ndax gis nañ taxawal bi nga xamante ne am na seen diggante ñoom ñaar tey bés bi nga doonee lii ka ba di nga toll nii premier jour nga dégg alxayri lan nga njëkk sentir ba nga jàkkaarloo kontaan rek parce que mën naa ne bis bii nii lu ma bett la vraiment xam naa ne jigéen la taaru jigéen sëy la mais xaarewu ma ko woon moment yi wax dëgg fa neex yàlla. da nga pare woon pour dugg ci sëy. non parewu ma woon à 100% pour dugg ci sëy wax dëgg fa neex yàlla mais nag comme ni ñu koy waxee taaru jigéen sëy la te man oo ma lu dul sama maam donc fu ma dugguloo dama fay dugg di sant sama papa aussi parce que lépp moom la moom moo jël lépp delloo ko sama maam donc ñoom oo ma seen fay damay ñaan yàlla rek mu bàyyi ma ak ñoom voilà. tey fi ñuy jeexalee moom moo di ko wax nga ko da nga am jëkkëru njëkkante fi mu toll nii da ngay bàyyi place kon nu mu bàyyi place am da ngay tëj boor. tëj naa xale bu dugg. Ndero lay wax si la. ba bàyyi ko mu gérer ba ci kanam rek. Ndero waxoon leer de. non ba mu bàyyi ko mu gérer daal waaw. Ndero am na keneen ko tax. ah pardon kon baa ma def nii. xale bi day yàqu de. jaa ngeen jëf kon dañu leen di jox di daje beneen yoon jaa ngeen jëf.